ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun suñu ay programme comme ni ñu ko tàmm di leen ko defalee saa su nekk tey nag dañ jaaxal suñu papa muy papa Mame Mactar Gueye Jamra gis nañ li nga xamante ni moom le premier ministre de la République Ousmane Sonko wax fële nga xamante ni moo di ci assemblée nationale par rapport ak li nga xamante ni mooy liste boobule papa pour ñu ñëwee bu résumé li nga xamante ni mooy liste bi bëri na polémique tey mën nga ñëw ci liste bi pour ñu comprendre liste bi naka la demee. waaw dama leen di remercier d'abord yéen ñi dog seen soxla ñëw fii ittewoo lii nga xam ne moo lëmbee réew mi te nar a yàq jikko yi nar a yàq diine ji mettre le Sénégal en danger yéen ñi ñëw moo tax doon ma xool micro bi yaa Sans Limites yaa Teranga ak Delta voilà kon nag maa ngi leen di remercier mbirum liste ku gàttul xel war nga xam ne tàmbalewul ci régime bii Abdou Diouf la fi fekkoon parce que jamono boobu on venait de créer l'ONG Jamra et je rappelle am na ñoo xam ne saa woo ko waxee du leen neex mais je suis obligé de faire des rappels ndax dañuy defee ne Jamra taxawaayam mu ngi commencé ci depuis le 24 mars 2024 dañuy def ne que le Sénégal a commencé à exister depuis le 24 mars 2024 un peu de modestie moo tax de temps en temps rappel yi dafa baax rappel bi moo di ba ñuy créer Jamra en 1983 Macky Sall qui est né en 61 n'avait que 22 ans mu ngi woon université di buuxante ci ay bourses ba ñuy créer Jamra en 1983 Ousmane Sonko qui est né en 74 n'avait que 9 ans mu ngi woon école primaire di jàng A B C D ba ñu koy créer en 1983 Diomaye Faye qui est né en 1980 n'avait que 3 ans boo demee mënugul woon sax dox bu ñu kenn tànqal nag naan régime bi daal Jamra daf ko teg par choc ñun ba ñuy teg par choc góor jigéen yi franc-maçon yi trafiquant de yamba yi ñoom ñi ñëpp ay tout tànk la ñu woon voilà alors 2 ans après notre création parce que ñu ngi ko créé 83 donc 85 moo doon suñu premier jàmmarloo avec la loge maçonnique de Dakar te ñoom ñoo ñu tooñ ñoo dem fii Ranérou Dookaam 85 soriwul ci seen taskatu xabaar yi am na ay doyens yu fi ne je les salue au passage fekke woon ne ko ñu demee ni Mamadou Omar Ndiaye mu ngi woon ci presse bi mag la léegi yu demee ni Pape nu mu tuddati El Hadj Ndiaye bu 2S ñooñu duñu ay xale fekke woon nañ boobu jàmmarloo ak d'autres que j'ai oublié ñoom ñoo tooñ parce que dañu def benn conférence au Ranérou Dookaam intitulé ko la jeunesse sénégalaise à la croisée des chemins fekk temu tappale la ambassadeur ba jëloon parole doon animer conférence bi moom il n'a pas mâché ses mots parce que thème bi dañu ne la jeunesse sénégalaise à la croisée des chemins fekk tappale la dafa tàmbali rek naan waaw jeunesse sénégalaise ils sont dynamiques ils sont entreprenants ils sont créatifs mais seen handicap c'est le fatalisme confrérique et il l'a expliqué nee na jeune tey li leen tardeel bokk na ci loo leen wax rek ñu ne damay laaji sëriñ bi xalaatam bu ñu takk jabar sax ne damay tàggu ci sëriñ bi immédiatement ci la Latif jël ñaan parole modérateur bi ne ko lan la da nga bëgg interview mu ne ko waaw mu ne ko non c'est prévu bu exposé bi jeexee dinañ joxe micro bi ubbi débat yi Latif ne du ma xaar loolu parce que kii dafa attaqué frontalement këru diine yi te ñun amuñu dara lu Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne ak église bi ñoo uuf njaboot gi alors conférencier bi nag comme que il est un peu impulsif jóg taxawa daa ne waa booy Jamra yi laa ils sont prétentieux mais kii il est arrogant Latif ne ko ah dama arrogant ma tànnee la ko ndax yow franc-maçon nga foofu la histoire bi éclaté poñantey sécurité bi ne daf ñuy génn ñu bañ sànnante chaise plastique yi dal gendarmerie dugg a tas conférence bi donc notre objectif était atteint alors li indi waxu liste nag foofu dès le lendemain conférencier bi dem di yàq suñu der ci média yi nee nañ yor nañ liste franc-maçon yi il ment il nangam daal di laal la fibre orgueilleuse lébu ñu ne ko nag à la guerre comme à la guerre wérante xuuxaan takki tubéy loolu la waraloon nag ñu dajale jeune Jamra yi ki leen jiite woon mooy Mbaye Sall que vous connaissez bien parce que moom ak Guy Marius Sagna c'est les cofondateurs de Aar lu ñu bokk Guy Sagna di gérer l'antenne sénégalaise Mbaye Sall di gérer l'antenne française léegi mag la mu nga toog France am na fa njaboot ak i doom alors moom la ñu yónni mu mobiliser 3 groupes de jeunes ñu tiré liste franc-maçon yi parce que 5 lañ yor mais benn rek lañ ci jël
liste bu authentique parce que feuille de présence la bu ànd ak seen papier en tête benn feuille lañ ci jël bu am 25 francs-maçons tiré ko 3000 exemplaires benn bi ñuy jox ko premier groupe bu goos yi ñu neen dem leen yóbbu ko juma Alaaji Rawane Mbaye bu Gueule Tapée beneen groupe bi ñu ne leen ngeen yóbbu ko grande mosquée de Dakar troisième paquet de 1000 bi des ñu ne leen ngeen yóbbu ko juma Alaaji Yaxya Diop bu Gueule Tapée parce que sànq maa ngi doon wax Alaaji Rawane Mbaye Gueule Tapée no Alaaji Rawane Mbaye rue Blanchot alors Latif ne leen bu leen ko joxe nag suba la ajjuma bu leen ko joxe tant que imam bi sëlmalul parce que nee nañ dañuy fen Jamra yorul liste à la guerre comme à la guerre franc-maçon bi wax ne dañuy fen dina lor franc-maçon yu bëri imam bi daal dafa ne salaamaaleykum rek booy Jamra yi commencé distribuer bàyyi ne Jamra caaxaanul de liste ba génn na punkalum franc-maçon yi maître diw avocat diw notaire diw député diw jarbaatu tel xalifa général dëkk bi mel ni dëj moo fi am léegi nag ña ñuy doon teg par choc comme tey pour liste góor jigéen yi dafa am ñu doon teg par choc naan génne leen liste bi amu leen dara ba ka Jamra génnee ñooñu ñoo retourné seen veste def acte de lâcheté dem ci Mame Less Dia dafa yoroon benn journaliste satirique bu ñuy wax le politicien jóge fa dem seeti Boubacar Diop il avait un magazine bu tuddoon promotion def fa interview yàq suñu der jaxase ñu opinion bi naan Jamra bon 25 kilifa di ay franc-maçon toogoon rek ci seen sutura ak seen discrétion Jamra weer na leen Jamra bon am na sëy yu tas Jamra bon am na ay départ en exil kenn kaa ngi làqatu fii bene keneen kaa ngi Atlanta ba dafa takkar jabaru américaine bu weex tàll nee na ñëw Sénégal ak ku ko rey la yemale y a eu 2 tentatives de suicide ci liste boobu il faut que loolu ma wax ko pour ngeen xam lu waral taxawaay bii alors maintenant waaw maa ngi ñëw parce que du ma ñëw rek taxañ ko dafa am fu ñu jaar ak liste te américains yi ak pardon chinois yi dañu ne c'est en faisant des erreurs qu'on apprend parce que le passé permet d'éclairer le présent et de préparer l'avenir alors ba franc-maçon yi ils nous ont senti affaiblis parce que une bonne partie de l'opinion avait trahi ndax di ni ñu diaboliser ne lu tax ñuy génne liste bi ñoom ñu profiter porter ñu plainte voilà plainte bi nag du ma ci dellu si def nañ ci ay conférence de presse ay émission gagné nañ ko ak ndimbalu maam Abdoulaye Sy Dabakh Baye Seydi Thiaw Laye sëñ Abdou Lahad Mbacké alors tout tànk yi jëddu barka démb soo leen ci bëggee am un aperçu da ngeen di dugg YouTube xutba ba maam Abdou Aziz defoon bu tàng jër di dal franc-maçon yi di jàppale Jamra ba ñu gagné procès ba xutba baa nga fa da ngay dem ci barre de recherche bu YouTube nga bind maam Abdou Aziz espace franc-maçon loolu dund nañ ko ci franc-maçon yi une haute trahison de la part de ceux qui nous disaient génn leen liste bi léegi la même situation se produit am ñu taxaw naan génn leen liste bi te ñu dundalale duñ ci jël ay jàngat voilà looloo tax nag ba ñu koy laajee depuis 2 semaines ci réseaux sociaux yi sama tontu benn la ma sa doon contrairement ak li Sonko wax te dinaa ko tontu ndax sosal na ma Sonko dafa ne amul droit génne ko amul droit naan diw franc-maçon la diw dafa amee jàngoro yi c'est faux monsieur le premier ministre j'ai jamais dit ça li ma tontu gars yi dama leen ne cette liste n'est pas destinée aux réseaux sociaux cette liste est destinée aux autorités comme ni ma ko waxee woon dans le régime de président Macky Sall ba ko ministre de l'intérieur déggee Aly Ngouille Ndiaye moo ma woo du ma dugg ci détail yu discussion ba ma moom ndax suffisamment réseau yi relais nañ ko def naa ci ay waxtaan bu yaatu ci jàkkaarloo alors ma daal di ko jox nag liste des centaines de góor jigéen répartis dans 16 associations alors suñu objectif lan la woon moo doon lii nga xam ne dafa leen di dooleel mu tas ko ci naka mu nag pour que mu fexe ba retirer ba annuler les récépissés yi góor jigéen yi am de manière scandaleuse loolu moo doon suñu objectif alors ba ma génnee ci Aly Ngouille Ndiaye le ministère de l'intérieur a communiqué dafa yónni kenn ku dem ci sa naataango Alaaji Assane Gueye journalu RFM 16h30 daal di ne waaw ginnaaw bi nga xam ne ministre de l'intérieur dalal na Mame Makhtar Gueye ak délégation ñu ñëwoon doon naqarlu ay lijaasa maanaam ay récépissés yi ñu jox ay borom ñaari tur nee na dafa dëppawul ak yoon parce que article 319 dàq na ko te kii tamit ñu di ko wax le code des obligations civiles et commerciales dàq na ko kon nag ñu ngi yëgal askan wi ne ginnaaw jàkkaarloo boobu jot nañu ndigal ñun ministère de l'intérieur pour ubbi ab enquête pour xam ku leen ko jox ak lu tax mu jox leen ko loolu la ñu dox ci nguuru Macky Sall
le 13 novembre 2019 léegi ñu ngi ci 2026 de 7 ans ban est-ce que am na njëriñ le régime passé n'a rien fait waaw kon ñun ñii dañu ne jubal jubbanti ma ne kon kay nañu dundee yaakaar xëy na ñii dinañ jubbanti léegi au lieu de ça premier ministre dem di ñu weer assemblée nationale. léegi ci biir weer boobu dafa am nag ñu ni liste bi tey waa Jamra dañu yor liste bi di ci dóor di ci nappe di ci jaay. nappuñu kenn waaw yéen ñi wax loolu nag ma di leen yëgal dara barka démb cité Fadia yéen ñëpp seetaan ngeen ko ci réseaux sociaux yi te liste pourtant liste génnuwul de ay xale yu taxaw def organiser benn expédition punitive benn mouvement d'autodéfense rëbb ay góor jigéen bii cité Fadia ba police moo mujj ñëw di dox seen diggante góor jigéen yi ba dóor fa ay grenade sax parce que bakken naroon na rot te liste amul de ñoom ñoo am njorte ne ni ay góor jigéen lañ waa liste bi bu génnoon tey ñu xëy ñu ne 15 góor jigéen rey lañ leen Parcelles 25 góor jigéen rey leen Médina 45 góor jigéen rey leen Kaolack ndax foofu la ñu gën a rakkaajoo su boobaa bu yoon jógee parce que yoon fu bakken rot foog mu jóg ubbi ay ab lanket bu boobaa yoon kan lay woo yéen wala ki yor liste bi ñu ne waaw yow lay woo ma ne ko waaw ngeen bëgg ñu saraxe bëgg dégg nga déstabiliser dëkk bi bëgg ko jaarale ci ñun ça ne passera pas vous n'aurez pas de liste mbaa leer na comme la ma waxoon nguuru Macky Sall laay répété liste bi c'est pas destiné aux réseaux sociaux ñi may naan gën a liste bi c'est destiné aux autorités. mais jox nga ko autorités yi. waaw autorités yi nag joxoon naa leen ko le 13 novembre 2019 joxe naa tous les détails ba jox ko sax turu liste yi defuñu dara parce que bien que Ahmed Fadel Kane le directeur de liberté publique wax na dinañu ubbi ab enquête ba 2019 ba 2026 dara waaw ñu yaakaar ni dañu ne dañuy jubal dinañu kontaan sax ñëw toog ak Jamra ne fa ngeen jaaroon ak ñële de ñun bëggoon nañu daal ngeen jaar fa ak ñun parce que xëy na ci dossier passation yi de ministre de l'intérieur précédent joxaalewul Mamadou Bamba Ndiaye dossier yi kon bu dee yor ngeen ko ngeen jox ñu ko ñu liggéey ci dégg nga def œuvre de salubrité publique loolu laa doon séntu Sonko dem ca assemblée nationale di attaquer Jamra naan waaw ñoom nee nañu ils n'ont pas le droit de sortir des listes jóg rek naan diw ci la bokk dégg nga ak diw dafa feebar sida non c'est faux monsieur le ministre on n'a jamais dit ça nous vous mettons au défi nga génne le plus petit bout de texte wala benn daggitu vidéo bu mu gën a tuuti fu ma waxee ni danaa génn liste amul au contraire notre avocat un de nos avocats Seydou Diagne moo ma woo depuis Paris bi mu yégee harcèlement bi ci réseaux sociaux yi génn liste moo ma woo ne ma bul génn liste tant que ñëw ma waaye fan la Makhtar Gueye waxee ne am naa liste danaa ko génne ba ay salopard nga baal ma ci kaddu gi naan Jamra daf koy utiliser comme instrument de chantage pour chantage kii xam ñun jomb nañu chantage góor jigéen da ngay rëq ndigam jaar ak moom ci yoon ñu teg yoon ci kawam. tey moom mu ni tey bañ la joxee li nga xamante ni mooy élément bi moom moo demandé maa ngi ñëw foofu alors maintenant loolu mooy li am mbaa leer na Jamra taxawul fenn naan damay génn liste pour kan bu ma leen ko joxee ban njariñ ngeen ma amel ban njariñ parce que waaw loolu fa lay jeexale ndax yéen ku leen ko jox loo leen di def ku nekk rek taf ko statut ci sa Instagram wala WhatsApp wala Facebook na gaa ñaa ngi de gis nga diw ci la bokk loolu rek ngeen di nar a def tas ay njaboot indi déstabilisation sociale ci dëkk bi amul leen njariñ li tax ñu ne c'est destiné aux autorités pour nañu dundee woon yaakaar ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye loolu taxoon ñu ne c'est destiné aux autorités kon fa ma doon séntu Sonko balaa ma koy tontu ci affaire bib bi mooy mu ne lii am na solo ministre de l'Intérieur woowal Makhtar mu jox la liste yi su ko defee ministre bi convoqué les têtes de liste mu daal di Diadji Diouf bi jiite association góor jigéen bi ñuy wax AIDS te récépissé di numéro 15 444 nombre de membres 550 récépissé tamponné cacheté signé par qui la DGAT mu woo ko Diadji ñëw mu ne ko waaw yow dañ la jox récépissé ci anam boo xam ne leerul parce que amu leen ci droit c'est en violation du code des obligations civiles et commerciales parti politique wala syndicat mais luy ndey kuréelu borom ñaari tur di am récépissé ana récépissé bi Diadji ne mu ngi nii ñu ne ko foxeet nangu ko loolu lañ séntu woon ci gouvernement bi ñu daal di yow beneen tête de liste Jamil Bangoura mu ne présent yaa jiite association góor jigéen bi ñu wax prudence mu ne waaw
ce numéro de récépissé di la 12 345 mu ne waaw ñu ne na nga jotee récépissé bi tegul ci yoon ana récépissé bi mu ne mu ngi nii ñu ne ko foqet ñi di ko topp ba ci góor jigéen ñi lesbiennes yi seen association tudd sourire de femme te ndey kër jiite ko an sa récépissé mu ne mu ngi nii ñu ne ko foqet xotti état xotti yëpp ba noppi ministre bi jël benn arrêté ministériel comme ni ko Aliou Sarr defe woon ci gouvernement Macky Sall jël arrêté ministériel ginnaaw bi Jamra porté plainte contre ñi doon jaay Jakarta ci école yi naan jus de fruits la ndeke dañ ci rax sàngara ma ñëw mu def arrêté ministériel portant interdiction sur l'étendue du territoire de tout dosette alcoolisée Jakarta salañ namp bi loolu lay fayda alors ñun ñu yaakaaroo ne nag bu wooy tëddali si ba nangu récépissé yi dana def arrêté ministériel portant interdiction de toutes les associations góor jigéen ak lesbiennes à partir de telle date loolu lañ doon yaakaar waaye amul lu mu wax naan liste bi nangu naa sécurité bi xoolal waxi xale yooyu la sa sécurité lu mu ñuy jariñ ba ñuy rëq ndiggu franc-maçon yi 25 ñu xaw yi seen tur en 85 amoon nañ sécurité ça fait quand même 41 ans ana sécurité gañewuñu leen alors sécurité bi li ma ko doon doyee du leneen lu dul ba ma wax ne 650 la ñu te ay animateur télé ngi ci ay vedette du showbiz ay faux oustaz ay banquier bi moom daanu na moo weer sax animateur télé bi ex ñoo doon weerante seen biir alors ma ne leen nag diggante bi 2019 ba léegi 650 yi changé na parce que am na ñu tukki am na ñu dee am na ñu tuub am na ci ñaar ñu tuub ñu ma xam Serigne Makhtar Diop Moxsin bu Ndar jàmbaarul islam boobu tuubal na ci ñaar léegi dootul 650 635 la yooyu laa doon liggéey góor jigéen ñi ne du egg di woote di saaga di nangam ak di ma bëgg a fiir ak oto fële sa bopp koñ ma. Ah bon? Alors waaw xam nga tali bi dafa yaatu. ci fële si weti jumaa ji. romba ngeen fa. alors léegi man bu may jëndi fruit pour soxna si parce que dafay suivre régime. soriwul j'y vais à pied. ba ma jëndee téye sama mbuus di ñëw. ak tali bi ni mu yaatoo. waa yi jógee donc oto yi di ñëw ni beneen voie bi nii. waa yi jógee ci voie am. mel ni lu def demi tour riir wut si ma. li ma may chance mooy dama def 2 pas en avant mu am benn plateforme benn camion looloo nekkoon obstacle sama diggante ak moom ma ne xëy na chauffeur bu def fausse manœuvre la dafa dérapé waa ji bu mu ñëwee nag ba toll sama hauteur daal di wàcce vitre bi mooy ki den nag place du chauffeur bi encagoulé yow yaay dugg suñu affaire yaay ñuy bëgg a yàqal dinañu nangamtaan daal di jaar fu bon nee ma nag ndéem am nga ay mbokk demal nga tàggoo te nga def sa testament le temps que may réaliser mu ne fërër dem waaw loolu dana am ba noppi may jaay rëy alors que nous sommes dans un état où tous les citoyens ont droit à la protection de l'état alors moo tax maa ngi gërëm Mame Seydou Ndour le directeur général de la police nationale di gërëm ki ma booleel muy l'adjoint du commandant de la brigade d'intervention polyvalente di le lieutenant Mbaye Thiandoum awuma dara lu ma leen reproché def nañ seen liggéey correctement Sonko taxaw naan maa leen wax ñu retiré sécurité bi il nous a déçu ce Sonko là c'est un clin d'œil malsain bu naan góor jigéen yi ke leen doon sonnal futti nañ ko amatul sécurité loolu mooy góor jigéen yi ñëw leen moo tax nous le tenons pour responsable lu góor jigéen yi def contre benn waa Jamra Sonko am na ci une responsabilité morale et juridique voilà kon nag la ñu yaakaaroon ci régime bi amuñu ko ñoom dañ doon xas Macky Sall naan ko dafa nekk porteur d'un agenda LGBT ba ñëpp ànd ak ñoom ci loolu gëm ko Macky Sall dem na récépissé yi ci ak agenda bi la bokk ana récépissé mu ngi valable ba léegi wala valable mu ngi valable kon l'agenda est plus que jamais actif PGA bi Parliamentarian for Global Action mooy syndicat wu assemblée nationale yi te Sénégal bokk ci ñoo daje ittewoo je le dis clairement parce que du waxu Jamra la protection et la promotion et la protection des adeptes LGBT loolu lu fa Sénégal di wut agenda la ana agenda boobu dañ na mu ngi fi ba tey code de la presse article 18 lan la ñu wax daal di ne désormais journaliste bu ñu gisati wala animateur wala leneen ngay développer benn argumentaire boo xam ne dafay stigmatiser nit ki sur la base de son ethnie de sa religion
de son sexe et de son orientation sexuelle yoon dana dal ci kaw si agenda bi la bokk ana moom du dindi nañ ko mu ngi fi ba tey kon la fi Macky Sall la bàyyi woon ci agenda PGA bi protéger góor jigéen yi assemblée nationale code de la presse bi wax ne animateur bu ñu tudd dégg ngay tudd góor jigéen mën nga ci am problème récépissé yi nga xam ne góor jigéen yi am nañ ko di ko ndamoo di ci def ay njublang nettali naa yëpp ci ambassade yi mu ngi fi ba tey foofu lañ doon sënku mais doguma la papa nag wax lu amul naan dafa bëgg a génn liste bi waaw amul droit génn balaa nga naan nit ki amul droit man ma manifester une intention wala taxaw ko wala jëfe ko ne dama koy génne or c'est faux wax naa ko sànq Jamra n'a jamais dit ça au contraire dama doon wax réseaux sociaux yi mënuma leen ko jox pour la bonne et sainte raison nettali naa la Cité Fadia kooku de justesse lañ ko soxee bu ma génnoon liste bi nu muy mel. tey article 319 bi nga xamante ni état bi bëgg na ko modifier pour que tey ki nga xamante ni mooy borom ñaari tur képp ku ñu si jàpp ñu mën la teg ay daan 5 ans ba 10 ans est-ce que tamit loolu nekkul loo xamante ni aussi. Jamra fi jëkk a def déclaration rafetlu certains aspects de cette mesure def nañu communiqué wax nañu dañu ne ay tur wi criminalisation renforcement des sanctions pénales pour ñan tur bi amul solo c'est le contenu qui nous intéresse contenu bi mooy léegi les infractions qui sont nommément visées dugg na mu di waxatuñu ay actes contre nature c'est vague parce que góor jigéen yu bari bu ñu defee seen njombe ci porox ndolo boobu la ñuy jaar ca mariage bañ doon takk mbaaw en 2009 fa la ñu jaar mariage bañ doon takk dans la nuit du 25 décembre 2015 à Kaolack te dara fekku leen ci fa lañ jaar lesbienne ya demoon caaree leew na dóor benn attaqué benn kër ne dañuy dóor lesbienne ndax pourquoi mu di leen trahir fa lañ jaar alors kon article 319 bi baat boobu amatu ci léegi dañuy citer nommément les infractions qui sont visées l'homosexualité le lesbianisme la zoophilie et la nécrophilie kon loolu wax naa ne Jamra kontaan na ci ma ne deuxièmement toujours ci projet de loi bi gouvernement bi adopté le mercredi 18 février Jamra am na satisfaction ci augmentation des sanctions pénales parce que bu njëkk bu ñu la jàppee yaa ngi risqué woon entre un mois à 5 ans mu doon plafond ba dindi nañ ko léegi juge bi mën na yéeg 7 ans 8 ans 10 ans loolu approuvé nañ ko wax nañ ne tamit sanction financière yi mu ngi déparé woon 100 000 plafond bi di 1,5 million plafond boobu dindi nañ ko juge bi mën na ko yéegal beaucoup plus 8 9 10 millions et enfin nous avons dit li tax ñu gën a ànd ci projet de loi bi état bi adopté en conseil des ministres le 18 dugal nañ ci la Jamra yàgg di kaas la notion d'apologie et de financement apologie mooy lépp lu leen di kañ lépp lu leen di glorifier t-shirt LGBT banderole arc-en-ciel ay bracelet ay miniature ay lépp lu mu mën a doon loo xam ne dafa leen di promouvoir yàgg nañ ko wax léegi dugg na on a exprimé notre satisfaction financement bi fépp fu góor yéen amee xawaare grand théâtre Sorano ñoo ñuy ñëw daan baatare c'est fini kuñ ciy jàppati ngay financer ay xew góor jigéen ngay financer ay séminaire u góor jigéen ngay financer lu mu mën a doon te góor jigéen yi ñoo ko organiser te nga xam ko daan ba ñuy teg góor jigéen nañ leen daan kon loolu moo ci ne ma daal di ko rafetlu man maa ngi doon séntu ci Sonko mu ne way Jamra ànd naa ñun waaye amul dara naan nangu naa sécurité nangul sa sécurité du jàpp muy wàññi yow ni nga koy xeexee peut-être ak ni ko gars yi di xeexee nekk na loo xamante ni ñi képp kuy sénégalais bëggoo mbiru góor jigéen est-ce que tamit yow nekkul da nga ci fees ba ci bu ko politiser moo tax tamit politiser mooy lan parce que ñu ngi zone la nga ànd ak Mimi Touré beneen photo Mimi Touré affaire góor jigéen laa doon wax ak moom déedéet bul tombé ci piège yu gars yi Mimi Touré réeroo bi amoon au sommet te ñoom Sonko ak Diomaye moomuñu nit ñi na Jamra doxoon diggante Diamakhoune ak Sidi Badji te moomuñu nit ñi na Jamra doxee woon diggante Ablaye Wade ak Macky Sall te moomuñu nit ñi waaw loolu rek laa doon dox mais jotewul dara ak affaire góor jigéen alors ba nga xam ne loolu am na su ne maa ngi nangu sécurité bi ma di ko fàttali ne ba ñuy xeex franc-maçon xam nga franc-maçon moo gën a dangereux góor jigéen là les loges maçonniques sont en général kii dañuy am connexion avec des organisations criminelles ay reykati nit nañ waaw kon ku am koy ragal reykati nit bi wala saagakat bi ndax góor jigéen saaga rek la am ak làmmiñ bu ñaaw
ñële ay reykat yi lañ kon koy ragal waaw kon ñële nga xam ne ils sont associés à des organisations criminelles fanga lañ génn seen liste génn nañ ko bii li tax génnuñu ko boo ko defee xale yi dinañ jóg créer des brigades d'autodéfense rey ay góor jigéen ci boobu lu ñuy wax Jamra joxe liste bi moom mi Sonko moo koy jëkk a wax day boobaa day naan lu tax Jamra di joxe liste bi alors kon nag maa ngi leen di gërëm. sama question moo doon le fait que mu ne ñoom genre bu mu nekk opposition bi mu waxoon que ni moom bu nekkee président day criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité tey mu toog mu wax waxi durcissement nan nga ko jàngale. waaw balaa ñuy wax waxi durcissement kii di wax waxi politisation dafa ma koy fàttali ne te du tiitaru nag nous avons été là sur les 125 organisations socio-religieuses à avoir déposé un projet une proposition de loi de criminalisation de l'homosexualité maa ngi leen di jox date bi pour ñi ko bëgg a vérifier dem assemblée vérifier ko c'était le 6 mai 2016 comme que di diggante bi fekk na suñu député am nattu parce que y a eu son accident mortel du 6 avril 2008 amatuñu député parce que moom moo criminalisé woon yamba beeg cannabis beeg tout alors léegi nag ñu daal di on s'est rabattu sur un député de rechange muy Amadou Mbéri Sylla alors foofu lañ njëkk a déposé suñu projet de criminalisation léegi ana politisation parce que booy déposé proposition la foo koy déposé marché Sandaga wala Mbëbës assemblée waaw mu déposé ko assemblée ngeen ne dama ko politisé. dañuy ñëw ci question suñu waa ji. lu mu wax lu mu wax léegi. le fait que moom Sonko. mu wax que ni bu nekkee président dafay criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité. tey mu toog muy wax waxi durcissement maa ngi dégg aussi ñu ne dafa mel ni dañ la convoqué suba. déedéet convocation bi ça n'a rien à voir dama am suma benn jarbaat bu ñuy wax Pape Makhali Ndiaye événement 2021 2024 yi xam nga famille yu bari loru nañ ci waaw moom itam loru nañ ci dañ ko tëgg bal mu am double fracture au tibia le 12 janvier 2024 fii ci Sicap Liberté 5 kër seen kër en face station BRT manifesté wul tojul Auchan yàqul dara da doon ñibbi këram di gis ay doomam taxaw ci buntu kër gi mu leen duggaleen boobu manifestant yaa ngi xeexoo ci mbedd meeg alkaati yi fa mu taxaw di pousse xale yi pour ñu dugg ci kër gi fa lañ ko fekk tëgg ko bal réel voilà léegi nag ñoom enquêtes yi commencé na ba ñu ngi woon nit ñi moom yaayam newul fii mu nga France ñu di ko wax Rokhaya Keita xam naa ñoom ñu enquête xool ba xam ne am naa lien de parenté xale bi ñu woo ma et pour d'autres raisons mais à titre de témoin voilà loolu la waral ñu convoqué ma ci convocation bi loolu. voilà kon loolu dégagé leen ko waaw léegi yow nga ne durcissement yi dafa jëkkoon wax ne dafay criminaliser génn na ci waaw léegi waxi durcissement la wax bon durcissement bi au moins wax naa ne y a des acquis parce que il faut être honnête waaw doo jóg rek yore sa potu peinture bu ñuul lu état bi def rek nga ne baaxul ñun on n'est pas des nihilistes kon nag li ñuy yokk sanction pénale yi rafetlu nañ ko amatul plafond de 1,5 million mën na romb li ñuy yokk dégg nga kii bi nu mu tuddati alamaan bi dematul sanction yi de 5 ans la woon 5 ans moo doon plafond bi waaw léegi de mën na dem ba 10 ans alors alamaan yi 1,5 million moo doon plafond bi léegi mën na dem ba beaucoup plus ba pare na dugal nañ la notion d'apologie et de financement ko xam nga kon wax naa lu rafet ci ñoom waaye Sonko jóg fay ma safaan wa comme il a l'habitude de le faire nee na magistrat yi ma ñëw magistrat yi une partie c'est des corrompus ñu ne société civile nee na c'est des fumiers waaw ñu ne presse bi ñu ne une partie de la presse c'est des vendus ñu ne waaw les leaders de l'opposition nee na c'est des résidus waaw Jamra nag dugg na ci liste bi nee na waa Jamra eh bien daf ci am kenn koo xam ne dafa yaakaar ne yàllaa ko jox pouvoir dégg nga moom cote pour que mu am droit ak sañ-sañ moom kenn di wax ci mbirum góor jigéen boobu la ñu sànni léegi mais on l'attend de pied ferme parce que ñun suñu combat bi moo ko mag fuuf wax naa ne ba ñu créé Jamra il avait que 9 ans nekk école primaire di jàng ABCD ñu bari ñu xeex Jamra dee nañu sànku nañu bàyyi ñu fi et le combat continue en tout cas li wóor ba wér mooy dëkk bu tedd bi Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye nous avons la conviction que ku fi bëgg a tolérer góor jigéen wala daganal fi góor jigéen incha allah yow yaay torox incha allah. Merci beaucoup.